alhamdulillahi allazi yujazi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi màggalu Cheikh Abdoul Khadr Mbacké yemook ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru juin ci atum 2025 ñetti fan ci weeru tamxarit ngeen gis ni Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ànd ak ñenn ci njabootam ñu fekk si fii Serigne Cheikh Mbacké xalifa Cheikh Abdoul Khadr Mbacké mu fekk fii itam njabootuk Serigne Cheikh taxawaay bi rafet lool ku gis lii mu def di nga xam ni yéene la ak bëgg ak liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul yal na ko yàlla yàggal te may ko wér yàggal fi itam Serigne Cheikh ak njabootam. kooku ngeen gis muy nuyoo noonu di Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadr Mbacké mu jiite comité d'organisation bi ànd ko ak mbooleem taalibe yi liggéey bi tubaarkàlla macha allah lépp rafet ñu ngi koy sant bu baax ñaan suñ borom yàggal ko fi tey ànd ak wér yàgg taxawu liggéey bi. mu Cheikh Moustapha mi njëkk a wóotu Serigne Touba moo ñëwoon ci kër gi di seeti rakkam Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdoul Khadr mi nga xam ne waajuram yi moo njëkk a wóotu Serigne Touba moo ñëwoon tey ci kër Cheikh Abdoul Khadr fekk si Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdoul Khadr ak njaboot gi Serigne baa ngi noonu di ko gunge Serigne Cheikh nga noonu di ko gunge mi ngi àndanteeg njaboot gi mi ngi àndanteeg sëñ Sidi Mbacké rakkam mu Cheikh Abdoul Khadr noo ngi ñaan sëñ Amadou Mokhtar yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi yàlla na yàgg doon Cheikh Moustapha moom miit mu yàgg doon Cheikh Abdoul Khadr yàgg ko fekk sëñ bi nag nee na ko teggil naa la ñëw gi boo soxlaatee rek woo ma ñëw waaw oto baa ngi ci roon Dakar gi garabu Cheikh Abdoul Khadr garab gi saafara bépp jàngoro bépp rag doomam ju baax ji gis nga sëñ Amadou Mokhtar bi mu duggee ci kër gi dañu miin naa kër gi lool dañu fii de miin naa ko lool doomam ji ma àndal nag di setu Cheikh Abdoul Khadr yegsi na mi ngi noonu dugg ci biir léegi nag mi ngi tàggatoo ak sëñ bi waaw Mbacké
ñëpp ngi sant noo ngi ñaan nga yàgg lool na ñëpp tàllal sëñ bi nee na ñëpp tàllal amiin Mbakke